xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di imam Babacar Sylla di njiitalu kuréel bi ñu dippee ànd sàmm jikko yi yëkkati na ay kàddu daal di koy jëmale ci naka la leen kookee di Abdoul Mbaw di daan bundu xatalee ginnaaw bañ doon yëkkati loi bi ñu dippee criminalisation bu góor jigéen di ko doon dugal ci biir assemblée nationale ginnaaw bu fi président Macky Sall nekkee woon ci bopp réew mi. si li ni mel kii di imam Badara Sylla ne ginnaaw bañ yóbbee woon loi ñeel criminalisation góor jigéen en 2022 te si li ni mel kii di Abdoul Mbaw bokkoon ci bureau bi nekkoon ci biir assemblée nationale ne ginnaaw bañ daan amal plénière di ko doon jëmale si ndax dinañ daal di adopté loi boobee waaw wala déet ne kii di Abdoul Mbaw bokkoon na ci député yu nekkoon ci parti bii di APR te ñu voté woon que ne loi criminalisation bu góor jigéen amul benn njëriñ ndax article 340 daal dinay définir li ni mel ba noppi ne kookee di Abdoul Mbaw musta daal di bëgg ñu daal di voté akub loi jëmale ko ci criminalisation góor jigéen te ne yemul rek ci bañ a daal di voté loi boobee waaye ne da doon toog ci plateau télé yi di daan layal lu sabab régime président Macky Sall voté wuñu woon loi criminalisation góor jigéen nee nag ginnaaw ba mu ko séenee ci manifestation bi nga xam ne moom la Karim Xurum Xaq daan organiser ci réewu Sénégal ne li ni mel bettu ko woon benn yoon ndax ne kookee aku politicien la te mun naa daal di yëy daal di koy yàbbi lekkaat ko waaye nee nag lu mu bëgg rek kookee di Abdou Mbaw daal di xam moom mooy que ne dafa war a daal di respecter sénégalais yi ndax ne sénégalais yi dofuñu te bépp jëf ji nga xam ne amaloon na ko jëmale ko ci projet de loi pour criminalisation góor jigéen ne sénégalais yi ñoo ngi ko téye seen bopp xam nañ bu baax lan moo ci nekkoon position am donc ne bu lekkee ba noppi yebli ko di ko lekkaat ne li ni mel du def lu gën a lëndëmal bët bi nga xam ne moom la ñu ëpp ci sénégalais yi di ko xoolee. xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.